قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع. ñu ngi sant yàlla subhanahu wa taala di julli si yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di ñëw suñu ñaareelu jataay si al ashrul awailu min dhil hijja, xasaisuha fadailuha maqasiduha ahkamuha. mooy fukki fan yu njëkk si weeru tabaski, ay jagoom, ay ngeneelam, jubluwaayam, ay atteem. tey ñu ngi waxtaane fadailu al ashri al awail min dhil hijja, ngeneelu fukki fan yu njëkk si weeru tabaski. mbokk yi, fukki fan yi bari na ay ngeneel lool, comme ni ñu leeralee woon ay jagom. si ngeneel yooyu bu si jiitu annaha afdalu ayaami dunya, fukki fan yi ay bisam ñoo gën si bisu àdduna yi, bisi nga xam ne day tàmbale lii di fajar dem ba jant sow. fukki fan yu njëkk yi ñoom ñoo si gën, wala bokk nañ si yi si gën. Jaabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na afdalu ayaami dunya ayaamul ashri. hadis boobu ibnu Hibban génnee na ko si saxiixam ba, ku mel ni al-Bazzar génnee na ko, al-Haytami moom it génnee na ko si az-Zawajir wala zawaid. Cheikhul Albani waral na ko si saxiixul jaami. yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na afdalu ayaami dunya, fani àdduna yi fan yi si gën mooy ayaamul ashri, mooy fanu fukki fan yu njëkk si weeru tabaski. kon loolu feeñal na, wane na ngeneelu fukki fan yooyu. ñaareel bi yi wane ngeneelu fukki fan yi, Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na ma min ayaamin al amalu saalihu fiha ahabbu ila allahi min hadihi al ayam. nee na amul yenn jëf yu baax yi nit ki di def yu gënal yàlla nga def ko si fukki fan yu njëkk si weeru tabaski. al amalu saalih mooy bépp jëf boo xam ne dëppoo nag alquran ak sunna. loolu ëmb na julli, ëmb na koor, ëmb na xeetu jaamu yàlla yooyu nga xam ne amalu saalih lañ koy tuddee. yàlla bëgg na ko si waxtu bu ne, waaye mu ngi ko gën a bëgg si fukki fan yi. kon loolu day wane ngeneelu fukki fan yi. maanaam tekkiwul
lu mel ni weeru koor amul ngeneel fii yonent sallallahu alayhi wasallam waxul fukki fan yi ñoo gën fukki fan weeru koor déedéet dafay war a yàlla bëgg na ku ko def maanaam nga def jëf yu baax ci fukki fan yi loolu day feeñal ngeneelu def lu baax waaye def ko ci fan yi loolu da koy feeñal day feeñal it yàlla subhanahu wa taala li mu gën a bëgg nga def ko ci ay bis loolu moo tax qaalu ya rasulallah wala al jihaadu fi sabilillah donte jihaad la ci yoonu yàlla def jaamu yàlla ci fukki fan yi moom moo gën fii dafa am laaj bu sew ngir ne jihaad bi ñuy jihaad fukki fan yi dafa dugg ci ashhurul xurum ci jamono yonent sallallahu alayhi wasallam dañu doon weer ngànnaay yi depuis jahiliya ashhurul xurum mooy ñeenti weer yi am worma daanuñu ci woon xeex ngir ne yàlla moo minha arbaatun xurum mais ñoom ni ñu déggee jihaad nga xam ne soo ci faatoo aljanna ngay dem yonent sallallahu alayhi wasallam ne jëf yu baax def ko ci weer yi yàlla bëgg na ko lool ñoom ñu ne donte jihaad la yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne wala al jihaadu fi sabilillah illa rajulun xaraja bi nafsihi wa maalihi falam yarji min dhalika bi shay nee na donte jihaad la lu dul nag waajoo xam ne moom ak alalam yëpp dañoo dem des ci xare ba alal bi dellu siwul def na ko ci yoonu yàlla bakkanam aussi dellu siwul kooku moom kenn deful li gën li mu def parce que léppam da ko jox yàlla daa jox alalam yàlla daa jox lii di bakkanam yàlla subhanahu wa taala loolu day dëppoog li yàlla di wax suratu tawba inna allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum kooku moom daa jaay bakkanam ak alalam yàlla subhanahu wa taala xadis boobu xadis bu wër la abdullah ibn omar radiallahu anhuma nee na yonente bi alayhi salatu wassalaam nee na ma min ayamin a'zamu inda allahi wala ahabbu ilayhi min al'amali fihinna min hadhihi al-ayyami al-ashr fa akthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmid boobu rawahu ahmad wa hassanahu al-albani fi irwa al-ghalil nee na amul yenn bis ma min ayyam amul yenn bis a'zamu inda allah yi gën a màgg fa yàlla kon lii day wane si lii muy wax si bis yu màgg la fa yàlla loolu la njëkk a feeñal wanewaat wala ahabbu ilayhi min al amali fihinna amul yenn bisit yoo xam ne yàlla gënal na ko ñu def si jëf yu baax min hadihi al ayami al ashri lu mel ni fukki fan yu njëkk si weeru tabaski kon ëmb na foofu màggaayu bis yi fa yàlla ëmb na bëgg bi yàlla bëgg ñu def si yi mu gën a bëgg mooy jëf yu baax feeñal na yi jëf yu baax def ko si ay jamono dafay gënalante loolu moo tax yonente bi alayhi salaatu wassalaam bi mu waxee loolu mu ne na ngeen si baril di tudd yàlla fa aksiru fihinna min at-tahlil tahlil mooy nga ne laa ilaha illa allah wa takbir bari si di wa allahu akbar wa tahmid bari di wa alhamdulillah moo tax yii boole moom mooy allahu akbar takbir bi ñëw laa ilaha illa allah tahlil bi ñëw na allahu akbar walillahi alhamd moom it ñëw na wala nga ne allahu akbar kabira ñëw na walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila baat yooyu nga baril di ko wax si fan yooyu
ibnu Qudaama al-Maqdisi rahimahullah si téeram boobu di al-Mughni tom juróom-benneel ba page 196 nee na wa ayyaamu ashri dhil hijja kulluha sharifatun mufaddalatun yudaacafu al-amalu fiha wa yustahabbu al-ijtihaadu fi al-ibaadati fiha nee na fukki fan yu njëkk si weeru tabaski nee na fukki fan la yoo xam ne lépp ma am teddange sharifa yépp a tedd waaye na mufaddala fukki fan la yoo xam ne yu bari ngeneel yudaafu al-amalu fiha ku fa jëf-jëf bu baax yàlla daf ko koy fulalal loolu moo tax sopp na nit ki farlu si di def jaamu yàlla boo si def yàlla ful ko ngir ngeneel yi si dekk bokk na say ngeneelam laaj nañ cheikhul islam ibnu taymiya rahimahullah an ashri dhil hijja wal ashri al awakhir min ramadan ayyuhuma afdal fukki fan yu njëkk si weeru tabaski ak fukki fan yu mujj si weeru koor ban moo gën mu tontu mu ne ayyaamu ashri dhil hijja afdalu min ayyaami al ashri min ramadan wal layaali al ashru al awaaxiru min ramadana afdalu min layaali ashri dhil hijja nee na si fekkee si wàll fan yi lu ko tàmbalee fajar ba jant bi sow bisi bëccëg yi nee na bëccëgu fukki fan yu njëkk si weeru tabaski moom moo gën guddi fukki fan yu mujj si weeru koor nee na guddi fukki fan yu mujj si weeru koor moom moo gën guddi fukki fan yu njëkk si weeru tabaski ñaari bu nekkee bëccëg yi fukki fan yu njëkk si weeru tabaski ay fukki fanam moo gën fukki fan yu mujj si weeru tabaski su nekkee guddi fukki fan yu mujj si weeru koor moom moo gën guddi fukki fan yu njëkk si weeru tabaski loolu moo tax Ibnul Qayyim rahimahullah détaillé na loolu nee na li tax fan yi fukki fan yu njëkk si weeru koor ay fanam gën ngir ne ci la yowma arafa nekk bis bu màgg boobu loolu amul si weeru koor ci la yowmu nahri nekk mooy bisu tabaski bi ci la nekk amul si weeru koor loolu si bëccëg lay doon nee na yowmu tarwiya 8e jour nga xam ne ujaaj yëpp dañuy dem Mina loolu it amul si weeru koor mu ne bu nekkee guddi weeru koor ni mu gënee ay guddi fukki fan yu njëkk si weeru koor nee na guddi weeru koor ay guddi la yoo xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam da ko doon dundal yee njabootam taqu ba dëgër sori soxna yi nee na beneen bi ci la laylatul qadr nekk te laylatul qadr amul si guddi fukki fan yu njëkk si weeru tabaski loolu moo tax mu ne ku tontul tontu bi tonto boo xam ne dina doy ki nga xam ne moo la laaj bi loolu it cheikhul islam wax na ko si majmuul fatawa tom ñaar fukkeel ba ak juróom page 287 ñu ngi signalé li ñu mayoon si waxtu jeex na ki nekkoon si kàddu muy seen doomu ndey Abu Anas feggoo woon ak Jibi Sow ak Abdoulaye Ba ak suñu xarit Iliman Ndiaye hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu aleykum wa rahmatullah قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين